dimanche 18 juin 2023 ci la ñu doon amal tàmbali bi liggéeyu daaray alxuraan ji nga xam ni soppey Serigne Ahmadou Mbacké Rafahi ñoo ko bëgg a taxawal loolu nekkoon ci teewaayu kilifa googu di Cheikh Ahmadou Mbacké Rafahi waaye ak ci teewaayu kilifa yu baree bari joojule daara nag ñi ngi ko fas yéene taxawal foofee ca Tawfekh Bousso Serigne Khadim Fall dëkk ca booba gox dellu siwaat na ak ñun ci cosaanul bi le bërëb waaye it yëkkati ay kàddu soññe jëmale ko ci ñi nga xam ni ñoo dëkk Tawfekh ngir ñu gën a dolli seenu taxawaay ci daara ji nga xam ni moom lañ fa bëgg a taxawal. yàlla defal ñu Tawfekh ñu daje ci dëkk bii nga xam ni mu ngi tudd Tawfekh di dëkk boo xam ni Serigne Omar Bousso mu sëñ Boussoobe mi nga xam ni moo nekkoon ndijaayi a Cheikhul Khadim radiyallahu anhu mi sos yoonu murit moo ko meññ di am caatam yàlla def nag Tawfekh yi ci biir Tawfekh ñun li tax ñu di leen dalal it mooy dañoo dëkk ci dëkk bi féete fi nekkal fi mbooleem axiba yi kon moo tax ñu di leen njëkk a dalal ñoo mbooloo mi àndal ñëpp waaye di soññi bu baax waa dëkk bi nga xam ni ñoom lañ bokkal dëkk bii di Tawfekh Bousso di xam ni dëkk bii kat dafa bokk ci dëkk yi nga xam ne a Cheikhul Khadim moo joxe woon digal ñu sanc ko kon dëkk la boo xam ni du mën a génn xam-xam ak diine ndax moom rek la sëriñ bi daan digle ñuy sanc ay dëkk ngir xam-xam ak diine ki ko sanc it defoon ko ay tool yu mu daan liggéeyee di ci wetti aw ñaqam di ko dajale di ko yët a Cheikhul Khadim waaye nekkoon fi di yar ak njabootam ak di leen jàngal kon bu ñu yàlla defee lay Tawfekh ci suuf su mel noonu suuf su barkeele noonu kon buñ ci dee bëgg a sos liggéey bu mel nii yaakaaru na lool waaye di ci soññi bu baax waa dëkk bi mboole seen ñu xam ni ñii nga xam ni jóge nañ ca biti ñëw def si ko ci dëkk bi ñun lañ ko fi defal kon sunu liggéeya nan ci fexe feeñ bu baax a baax ci liggéey bi taxawu ci waaye bu sottee ñu fexe cee taxaw ba liggéey bi ni ko sëriñ bi waxee mu bañ a laal suuf ci benn saa. Serigne Modou Ndiaye Diop mi jiite kuréel gi nga xam ni mooy soppey Serigne Ahmadou Mbacké Rafahi mi ngi wow mbooleem soppey ngir ñu def yitte ci liggéey bi ba mu bañ a laal suuf comme ni ko sëriñ bi waxee woon. suñu kàddu day jëm rek ci soppe yi ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew kenn ku nekk ñu xam ne nag maanaam liggéey bi tàmbali na te ni ko ñi jiitu waxee nañ fexe ba liggéey bi bu tàmbalee bu mu taxaw. loolu nag suñ pasteef ak suñ yitte buñ ko ci defee incha allah moom liggéey bi mën naa bañ a taxaw ba keroog muy yegg waaw kenn ku nekk daal na jàpp ne lii yow yaa amoon yéene def ko comme kattan gi ma teewu ko kenn ku nekk rek nga fexe kenn bañ la caaman kon su ko defee ñu ngi ciy soññee bu baax a baax di gën a soññi ci wàllu cotisation yi ñu gën cee farlu bu baax waaye bu ko defee nag lépp lu jëm ci wàllu soppe yi ak yaatal gi. ci ñun ñi lañ ko dénk képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan te am yéene bokk ci mbooloo mi mën ngaa jaar ci suñu numéro 77 285 01 00 incha allah boo ci jaaree danañ la wax charte yi nga xamante ni ci ngay jaar ngir mën a bokk ci mbooloo mi kon daal ci gàttal rek ñu xam ne daal li ñu fi indi woon mooy fas yéene tàmbali liggéeyu daara ji su ko defee képp koo xamante ni bokk nga ci soppe yi nga xam ne liggéey bi tàmbali na maanaam toogaay amatut. nañ takku laxasaayu def ci yitte ak pasteef ba nga xamante ni liggéey bi incha allah nii mu tàmbalee nii mu bañ a taxaw ba keroog muy noppi. Serigne Ousseynou Abidine Gaye di kenn ci ñi jiite kuréel gi di dellu si ci jaayante yi nga xam ni teg nañ ko ngir mën a jàppandal bi la liggéey. tàmbali bi nag di ko sabab mooy Serigne Modou Gueye parcelle moom waxoon ni Serigne Saliou Mbacké radiyallahu anhu da nga ko joxe ay pàkk da ko ni tàmbali doo yeggale. moo tax loolu ca lañ dégg ni kon lépp loo xam ne bëgg nga mu àgg rek da nga koy tàmbali kon nag ñu ngi leen di soññ baax a baax ci foofu sëñ Mouhamadou Ndiaye Diop sëñ Modou Ndiaye Diop daayale muy jaayante yi ñu gën cee taxaw gën cee farlu te xam ne alal ji liñ ci am rek mooy li ñuy jëfandikoo mu rees ak li ñuy suturloo ak li ñuy dawal suñu bàmmeel lii nag dafa bokk ci yi ñuy dawal suñu bàmmeel kon nag lépp lu ci waay defoon. na nga ko gën a feddali bépp jaayante boo xam ne nit waxoon na ko ci it nga ko jéem ko matale képp koo xam ne jaayante woo woon it nga fas yéene am loo jaayante ngir mu bañ a laal suuf noonu ko Cheikh Mouhamadou Mountakha waxe woon fexe ba mu bañ a laal suuf ginnaaw tàmbal nañ ko mu bañ a laal suuf numéro bi nga xam nag mooy numéro jaayante bi 78 la 189 17 89 noonu ñu ko yàgg a dugale ci Ahiba Rafahi 78 189 17 89 mooy numéro bi nga xam ni mooy numéro jaayante bi di ñaan
képp koo xam ne def nga ci saw ñaq mu néew mu bari suñu borom barkeel ko noonu mu ko waxee ni képp koo xam def nga ci yoonu yàlla moom mooy wutalal lu ko ëpp ndax moom mi nga xam ne mooy wërsëg kon bi kon nag yàlla nañ suñu borom xeet ci ñuy jël suñu ñaq di ko def ci yoonu yàlla. ci fàttali rek liggéey bii nga xam ni soppey Serigne Ahmadou Mbacké Rafahi bëgg nañ koo amal foofee ca Tawfekh Bousso Serigne Ahmadou Mbacké Rafahi mi ngi tegoon xeer bu njëkk bi ci le 3 février 2023 di ñaan rek yàlla suñu borom daal di àggali bi la liggéey ci jàmm ak ci salaam. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk da ngay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.